bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. bu dee ci wàllu yoon nag am na coppite yu baree bari yoo xam ne bëgg nañ koo def bokk na ci soppi lii di code pénal ak code de procédure pénale mooy code loi ak texte yi nga xam ne ñooy topp nit ki ñoo koy àtte daal li ñuy àttee nit ki loolu pare nañ pour soppiwaat ko ndax bari na àtte yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi koy àttee askanu Sénégal te méngootul ak jamono fi mu toll nii jàpp ab citoyen sénégalais tëj ko ci kaso bi yomb na trop ñoom nag loolu bëgg nañ ko fee jëlee jaare ko ci nii bëgg nañoo teg juge spécial juge àttekat boo xam ne liggéeyam kese mooy sàmm liberté ak àq ak yelleefu citoyen bi juge boo xam ne loolu rek mooy liggéeyam est-ce que citoyen bi niñ ko tëjee jaar na yoon wala jaarul yoon est-ce que kii mënuñ ko woon a bàyyi est-ce que kii waruñ ko woon a àtte yàgg na ci kaso bi loolu dinañ teg juge boo xam ne loolu mooy liggéeyam sàmm rek àq ak yelleefu askan wi bu fekkente ne kii mën nañ ko libérer ñu libérer ko provisoirement bu fekkente ne kii mën nañ koo takkal bracelet électronique moo ko gënal ñu takkal ko bracelet bañ koo tëj bu fekkente ne kii atte ko jot na ñu teel koo atte bàyyi longue détention yi ñiñ tëj ci kaso bi fàtte leen fa bokk na ci coppite yooyu tamit kii nga xam ne mooy procureur de la république nga xam ne dooleem dafa bari woon lool ba pare mu dépendre woon ci ministère de la justice procureur boobu tamit léegi bëgg nañ koo jox doole joo xam ne du bokk ak dim yoroon benn ministère de la justice dootu ko yilifati dootu dépendre ci benn ministère day moom boppam waaye tamit yombal gim yombaloon di jàpp nit di ko tëj mandat dépôt loolu tamit bëgg nañ cee jël ay taxawaay ay coppite yoo xam ne loolu dootu am procureur seetlu nañ ne ni mu doon jàppe nit ñi yomb na lool ñoom nag loolu bàyyi nañ ci xel bu baax a baax ba indi ay coppite ci procureur fal yeneen juge yoo xam ne ñoo koy arrêté juge des libertés waaye tamit moom procureur tamit mu bañ a dépendre ci gouvernement bi kenn dootu ko yilif ci ministère yi dinañ fal tamit beneen procureur bu bokkut ak bii procureur boo xam ne moom la ñuy wax procureur financier autonome procureur boo xam ne mooy lijjanti wàllu alalu Sénégal fan la dugg luubal yeeg yooyu maanaam corps de contrôle yi waxoon naa ko ci ginnaaw du bokk ak procureur de la république bi nga xam ne kooka ko spécial lay doon bokk na ci ñoom jël nañ engagement ne liñ signé woon ca assises nationales ya ñoom pare nañ pour jëfe charte yooyu yëpp muy lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama ñoŋal alalu askan wi ci seen deret ci seen alal seen dund ak seen der fexe ba alalu askanu Sénégal am sécurité waaye tamit maandute am fi ci wàllu justice kon nee na ñoom constitution bu Sénégal pare nañ pour dugal ci li nga xam ne moom la assises nationales yi doon proposé assises nationales yi démb bu ñëwoon naa ci mooy li nga xam ne taxawaloon nañ ko fi muy benn programme bu mucc ayib jamonoy 2009 jàpp 2012 ñu taxawaloon ko fi ay borom xam-xam yu bari bindu ci Ahmadou Makhtar Mbow jiite woon ko politiciens Sénégal ak société civile beeg borom xam-xam yu bari participer ci muy programme bu mucc ayib boo xam ne ñëpp xam nañ ne lu baax la ñoom waa Pastef nee nañ pare nañ pour assises nationales yooyu lim doon sàkku ngir ñu dugal ko ci suñ constitution ngir gën a ñoŋal nekkinu sénégalais yi buñ ñëwee pare nañ pour jëfe loolu incha allah ba tey bokk na ci wàllu yoon nee nañ pare nañ ngir yokk tribunal yi maanaam ngir atte askan wi gën a gaaw képp koo xam ne jàpp nañ la ñu mën laa atte ci nam gën a gaawee boo waree tëdd ñoo xam ne da ngay tëdd buñ la waree libéré ñu libéré la waaye kenn du la tëj ci erreur bu fekkee dañoo war a yokk prison yi tamit ñu yokk ko waaye fexe ba ñi nekk ci prison yi ñu féexal leen ñi nekk ci kaso yi ñu féexal leen bu fekkee tamit nit ki dafa war a tëdd kaso tamit ñu koy dimbale ba ci biir kaso bi mu bañ a toog benn place rek waaye ñu wutal ko lu muy liggéey ñu xool lu mu bëgg mu koy liggéey ci biir moo xam dafa bëgg a ñaw moo xam dafa bëgg a tabax wala wàllu mécanique wala wàllu menuiserie moo ko neex wala boulanger lu mu bëgg a liggéey mu mën koo liggéey ci biir prison bi saa mu toog kese te loolu dafay am rendement pour moom bu nekkee ci kaso bi ak bu génnee yëpp.